ok bismillah ñu ñëwaat ci benn secret boo xam ne joxe war nañ ko ci YouTube bi suñu chaîne bi di Koki Buzz TV bu leen ci fàttee abonné TikTok bi tamit macha allah mi ngi dox ak suñu page Facebook Seydina Nohin Kane boo ko bindee di nga ma gis foofu ba ci Instagram fépp ñu ngi fa. dégg nga secret bi mooy juróom-ñaari xobi paftan moom lañ ca waxoon dafa am ñu ko jëfandikoo nag gis ci ay résultats ñu bëree bëri ñoo xam ne ñun xamuñ leen sax juróom-ñaari xobi paftan yi da nga koy togg ba mu ñor boo ko toggee ba mu ñor nga tibb sa loxo ndeyjoor ba mu fe ak xorom def ko ci bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko benn yoon mun nga koy def nag di ko defaat waaye dafay dindi lépp lu nekk ci yow lépp lu nekk ci yow daf koy dindi ala kulli xaalin lu efficace la ñu bëri jëfandikoo nañ ko. waaw bu ko defee tamit ñu ñëwaat di leeral ci wàllu ñàppantaan bi ñu daan wax ñu bëri mën nga ko jëfandikoo doo ci gis efficacité doo ci gis njariñ mais mag ñi dañ ko doon jëfandikoo parce que dañoo xamoon nuñ koy utee boo ko dee utali sa bopp wala nga am ku la koy utal buy dem dañ daan yóbbaale dugub yóbbaale morso dégg nga yóbbaale wéttéen garab yoo àggee liñ koy nuyoo mooy naam lëy naam rib loolu ngay wax dégg nga yooyu nga yóbbaale boo ko jënd dugub ak morso boo xam ne nit mas na koo sol ak wéttéen ku ne xam na ko garabu wéttéen am na ñu koy ut dégg nga noonu lañ koy utee kon loolu mooy tax mu am efficacité dégg nga bu ko defee reen bi tamit am na ñu koy jël comme ñi nga xam ne dañu bëgg seen borom kër toog bañ a dem fenn wala lu mu nekk ñu xam ko ak yooyu yëpp am na ñu ko jëfandikoo incha allah danañ ci indi ay leeral asalaamaaleykum